Grand Yoff jeune Grand Yoff bépp génn ay champion Grand Yoff génn ku ci mel ni carrière ku ci mel ni double moteur ku ci mel ni Zarco ku ci mel ni tamit jeunesse waa Grand Yoff génn dooleel ko tey ak ñeneen tey kontaan nañu fi sa Serigne Ndiaye nee na kontaan na ci waa Grand Yoff gépp kontaan na ci ñëpp mi ngi leen di nuyu di leen gërëm waaye mbër tey day li ñu fi andi mooy li dajale presse mooy le 12 nga jëm fële sa arène nationale tey war faa laale war faa jongante lan ngay wax sa adversaire mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw di wax onze billah bismillah ina wala yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur di sant waa Grand Yoff gépp son set bee maa leen di sant ma limee rek damay jooy aw ma seen fay maa leen di sant ñoom ñëpp kulukum di sant sama waa koñ waa Badiane aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax gis naa ñi ma taxaw maa leen di sant bu baax di bëggee gaa yëpp di nuyu sama waa dëkk encore une fois waa Mekhay Lambaye maa leen nuyu bu baax a baax ay see jàmm bi aw ma seen fay maa leen nuyu bu baax di leen ñu ñëw foofu mbër mais tey lan nga yëg muy sa première fois open press su mel nii lan nga yëg waaw kontaan rek kontaan bari Serigne Touba ndax dama xewle geesu gis ñi nga xam ne ñoom laa foo doon fii ci koñ bi bari Serigne Sall man fii laa foowee tout pare kër Pa Paul gii fii laa foowee sama lépp fii laa ko defee Badiane fii bari Serigne Touba Mbaye aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mbëri fi teew yëpp su ma limee rek damay juum duul moteur maa ngi koy ziare bu baax kooku du ma ko nekk sax di sant kooku mooy loolu noonu parce que Serigne Touba Zarco maa ngi koy sant bu baax a baax carrière mbëru Grand Yoff yëpp maa leen di sant parce que alxuraan di sant gars yëpp lan ngay wax sa adversaire le 12 kooku aw ma leen lu may wax ak moom bis bi laa xaar mu jot rek ma dagg jéngi barke Serigne Touba comme na ma doon def incha allah est-ce que dina yomb bien sûr li ma liggéey xajul ci kaw barke Serigne Touba man li ma liggéey xam naa ne xajul ci kaw bor bi suuf la rek ñu taaxali ko maa ngi moom barke Serigne Touba adversaire bi nga am daanaan la de waaw ndaanaan chaque jour ma wax leen ko déglu leen
déglu ma leen ndaanaan chaque jour ma leen ko ndaanaan ci ndaa lay naan te pot bu dul maye ndox mënul xam ndaalu fees ma ne la ndaanaan si ndaa lay naan te pot bu dul maye ndox mënul xam ndaalu fees ak Serigne Touba Mbacke kon nañu xaar la douze ci sa Serigne Ndiaye bu ñëw ak beneen facette waaw lu bees taax laay indi sungu fas njël la man sungu fas njël laa tuuru waruma chaque jour ma wax leen ko barke alxuraan karim sungu fas njël laa man mbaru penc laa am na loo xam ne nii gars moo loolu waruma war bi suuf man ko ma xam na leen tey ma xam leen tey bébé Karbala su ma bëree ak moom 2 minutes damaa yeb sama supporter barke Serigne Saliou Mbacke su ma bëree ak moom 2 minutes damaa yeb sama supporter su ma lang moo waral ma bëree ak moom lan ngay wax waa Grand Yoff ndax ñëpp génn nañ waaw di leen wax ñu waaj samedi soreetul inshallah ñu waaj ñëw ñu mobiliser wu dem ñoom nañ gérer ci kaw rek man comme ni ma ko doon defee inshallah noonu laa koy defee ay minutes laay bëree ak moom barke Serigne Touba Mbacke bilaay walaay man maa bu doole maa gën a féetee xale barke alxuraanu karim boo bi suuflee rek ma jeexal bilaay walaay inshallah léegi lan ngay wax ñi lay sant ak ñi lay gërëm ñi lay jàppale waaw di leen woo rek comme si que ni ma leen doon waxee di woo sama waa dëkk waa Mexey Lambaay aw ma seen fay maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm waa ASC Jambi maa leen sant bu baax di woo bool yi fukki pàkk yeeg ñaar yëpp maa leen di woo par Serigne Touba di woo waa Grand Yoff waa son set bee sama mbokku njaago yi maa leen di woo bu baax a baax ci combat bi man ñoo ma yar par Serigne Touba maa leen di woo bu baax a baax par Serigne Touba ay njaago lañ den ay njaago lañ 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 basa di woo tamit waa Grand Yoff comme na koy waxee ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax Idrame maa ngi koy woo ci combat mu ñëw jàpp ci man soxla ma xaalis ay biir rek laa soxla nañ ñëw jëral ñu ay biir rek gars yi dem mafia mooy loolu noonu ba Serigne Touba Ous borom Patersen maa ngi koy woo bu baax a baax doomu yaayu Albouri maa ngi koy woo bu baax ci combat mu ñëw jàpp ci Mor borom Alkayda Ndiaye Ndéla maa ngi koy woo bu baax Zal Diagne Tangoura sama yaay sama xarit du ma taay di ko wax maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax mu ñëw jàpp Pape Mawar Ngom monsieur le maire Boubacar Camara encore une fois dama koy wax Boubacar Camara dañoo war a ñëw jàppale ñun fi leen dëkk ñoo bokk benn koñ chaque jour dañ koy woo duñ ko mën a gis bi mooy sama 5e combat monsieur jàpp combat bi dama bëgg mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax man soxlaa ma xaalis comme ni ma koy wax bu dee xaalis damay dem liggéeyi ko ay bee yu booy demee stade rek laa soxlaa ma leneen combat bi nag daa am sama benn jigéen moo koy bëreel muy kan ami bar Serigne Saliou moo waral combat bi moom laa koy bëreel li ma leen di wax rek lu ma satisfaire samay supporter moo waral combat bi saison bi lang na le 27 lay tëj damaa toog début saison bi laa bëre boobu ba léegi bëre waatuma di xaar adversaire ñi ma war a bëreel du kii par Serigne Touba xam ne instant nii mooy loolu saison bi lang na te fu ma tourné supporter yi di ma woo naa maa ñëwal ana combat yi loolu ma waral ma jël ko mais te le 12 su arbitre soufflé nañ xam ne du ma ak moom par Serigne Saliou jërëjëf noonu la demee jërë ngeen jëf gars yi kontaan nañ